wàccal oto bi wàcc leen oto bi. ah dégg nga wàcc leen oto bi. wala di nga xam ne. demal rek. taximan yow de bee boo nga sant yàlla bu baax a baax. ndax kii nga yëpp. ku nekk ngi ñaan yàlla xëy yëpp. bañ na ko ba taxi dañuy taxaw ca buntu kër ga. di xaar mu génn. pour ñu yëpp ko. waaw léegi ngay sant ci yàlla bu baax a baax kii moom comme dugg ci sa oto. comme taw féex la. sant wa. jaañ. waaw. yëfi diis na tey de. ndànk rek du daan bay laal waaye garaaw. taw feex rek la. bala nga doon xam sax sa quartier toj. nga xam ci ngay xam baatin bu baax a baax waaw. waaye yow sëñ bi. amoo foofu kii ndax man damay bëgg leel di wàññi sama leer. waaw amoo foofu sekk mu ndaw. waaw sekk mu ndaw. sekk mu ndaw non sëñ bi man dama déglu ay jàngale. déedéet moom te waajuram nekk kii con sekk. waaw sekk. waale. waaw. non man déglu ma waal de. te muy tëgg wogg xaw ma. wogg mooy lan. wogg defe naa fa lay kii mbóog waaw. mbóog waaw. saa yow sa sëñ bi saa. déedéet dama ci wàññi sama leer de. amoo kii nu mu tudd waay day fàttin. day fàttin. waaw. titi lay wax. titi waaw titi. waaw. non dama ci wàññi sama leer de amoo ko. dama la wax rek sëñ bi amut de. amoo ko. amoo kii tam wuy ma. amoo wuy ma sëñ bi. maa ngi koy tuub de amoo. mooy ku jigéen kooku rek sa borom këram bokk ak Ndiaga Ndour ak Birane Ndour ak Abi Ndour ndey ak baay. Viviane. waaw Viviane. non man dégluwuma ñooñu. tam way tuurururu. dégluwuma ñooñu. loolu lu kéemaane la léeg-léeg damay feesuk leer. tulululu googu su ma ko déglee leer gi day maase. waaw. man du ma déglu déedéet jàddukaay boobu de sëñ bi. taxaw. wala xam nga nu ñu def. ban jàddukaay la sax. déedéet du mbedd bi. déedéet tudura la. tudura la. mais du mbedd moom yow tam wax naa la ko du mbedd moom. day dégg ndigal tudura. waaw. xoolal léegi xoolal sëñ bi wala. wuy ma dama lay kii rek fii baaxul. sëñ bi yow laay waxal fii baaxul yow tam. jàddal ni sëñ bi xoolal. xam nga fan laa mu jegee du neex parce que yéen seen bopp yéen a ngi may bëgg a fat ak jàddal gauche jàddal droite ak arrière ak defe wuy ma. yow moom li la nii. wàccal oto bi wàcc leen oto bi. dégg nga. wàcc leen oto bi. wala di nga xam ne. bu sa buntu oto bi waaye. demal rek kilifa nga ko jënd. amul kilifa li nga def xamoo ko de. sama xaalis. waaw bàyyil dinaa ko xamal àdduna. gis nga yow nii nga mënta toll yéemu ma ndax taalibe bi ñoo gis ni kii nga gis ne ceinture noire la te lépp loo xam ne ndigal laa ko léegi la koy def te dinaa la wan sa bopp léegi nga xam ne yow amoo doole da ngay amul doole. bisimilah sëñ dañu lépp luy passé def ko ci kaw mu leer ak bisimilah. taxawal man bi may jébbalu ci yow yooyu ne ci mbedd mi su may kuy xeex taxutoon de. fekk ma yow damay weeg ci difficulté yow sama dong nga defa nii. yow de yow dangaa def rek. bu baax. waaye de bañoo ma de fii ne kay lépp lu ma bañoon nangu naa ko. ñaata la. 3500. doo ma ci dimbali wàññil ma ko. 3500 la. waaw. yow fi nga juddee ci réew mi. kooku du sa problème. damaa gëj a gis ñu mel ni xam naa ci nit ñu njëkk ñi la. bisimilah. waaw. ay sàcc ngeen rek. sama bu rëy bi. naka jekk kay waaw moom ban genre personne la. lii de mooy wane ne fi mu ne nii nag moom waa Parkaan liggéeyuñ de. waaw ndax defe naa tëj ñu ndaw ñi bàyyi dàng ñu mag ñi ñuy dawal oto moo indi coow li ci am yëpp. lii kenn xamul lan la waaye. man de noonu neex waay def. na ngeen def. ñooy fi rek. waaw man de say wax dëgg yàlla dara nag dama ko gis wax ko. sant wa. Diallo. waaw yow di nga am bag de. bag waaw di nga am bag li ngay jàng di nga am bag xam naa sonn nga ci loolu waaye gis naa ko. sëñ bi noo ko xamee maa ngi gis bag bi nii gis naa la yaa ngi dugg Canada di nga fa jànge te di nga fa am borom kër bu soobee yàlla. sant yàlla incha allah dégg nga sëñ bi noo ko xamee. du mat sax ñaari weer kay laa la wax. soxna si doxal ma xool. doxal defal lu gaaw delsil. waaw gis naa ci yow lu yéeme yow da nga am catal góor. góor ñu topp nañ la lool. waaw foo romb góor ñaa ngi la topp. waaye maa ngi gis sa jëbi ni ki lay takk milliardaire lay doon dina la may ñaari milliards te loolu sax du nekk juróomi semaine du nekk ñeenti semaine ñaari semaine lay nekk boo ko weddee toogal xaar. waa sëñ bi rek Aujourd'hui aussi, c'est un autre chose. Le monde part en couille.
aussi, c'est un autre. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. taxawal lu may taxaw ma xaar ma surprise ban surprise ma fontoo des xoolal jëndal naa la oto oto laa la jëndal boobu ba léegi maa ngi xool nuñ juboo man nee naa la dama laa nopp te caaxaanu bi jaral nga ma lu ne xoolal xam nga nu ma def moo taxi dawloo nga ma temps bi ñu xuloowee maa dugg ci internet dugg ci plateforme Ancar bu la neexee sax nga dugg ci plateforme Auto Wili ak yeneen plateforme ca fële nga xam mooy Corée nga tànn oto bu la neex damaa xool gis ni bii rafet na ci yow bi ma ko tànnee ñoom ñii ñoom waa Elite Marketing Pro ñoom ci boppam ñoom ñoo lay xoolal oto bi xool inspectionné ko xool ba xam oto mës ta am accident ba amul lenn lu ci mës a wadd ak lu ci mës a fëq ak yëpp la ñuy xool ba xam ne oto bi normal na ñu jëndal la ko foofu ñoom ci boppam ñoo la koy transporter indil la ko Sénégal nga xam ne fi nga tëdd doo ci jëlante billet avion doo ci tukkante jot sa oto te kaay wax la benn affaire de ñoom dañoo wóor ndaxte bari na ñoo xam ne fi mu ne nii ñu ngi wër di arnaque dégg coowal Corée naan Corée mais boo bëggee bu wóor bu leer fii ngay ñëw mi ngi di Elite Marketing Pro dañ dem ma jox la sa oto xanaa lii neex dama koo commandé teg damaa toog di naan ataaya ñu ne ma ñëw na ma ne lii foog ma defal surprise sama mini jongo ma dañ dem cum maa la wax lool de maa la ko jëndal de cum te lii daa am kilim sax waaye fii macha allah lépp a sedd macha allah dinaa wax sama frère mu jëndal ki sama chéri ko muy loolu yomb na numéro baa ngi ni xola boo ko bëggee jot ay WhatsApp ak yëpp yomb na de boo defee plus 61 431 001 457 nga jot ko WhatsApp bu la neexee nga woo ko ci 78 830 gis nga 88 ah loolu neex na gis nga ni mu yombe dinaa ko nga jot ko fi ne nag sa oto la te nag li ci gën a neex mooy même fii Sénégal am nañ fay oto yoo xam ne jëlee nañ ko Corée indi ko ba def lépp nga xamante ni mën nga fay bu la neexee jaru sax ngay commande nga ñëw fi seen siège bi fii Médina rue 45 angle 20 boo ñëwee ci siège bi di nga fa fekk oto yi oto bu la neex nga tànn ko ñii daal dañoo wóor bu la neexee ñu jëlal la bu la neexee boo ñëwee fekk fi ñu jaay la lii maa la ko bëggee dawalal yow oto bi yaa ko moom dama jotul accélérateur bi kat nga ni léegi lu si pexe yow yaay ab xaj yow kalbum dëgg moo la sax xaraw yow yaa raw kalbum internet bi moom daanaka da lay wéttali lool sax de ñun de daanaka taalibi yi nag lañu war a am taalibi yi boo ko amoon jamono dafa mel ni taalibi yi ñi jaay diw yi daal ñoo gën a mën a joxe xoolal kër joojo gëloo gi moom yaatu na di daanaka mën naa jël kii yëpp rek moo waral coow li sax Maam Ndiaye moom li ndeysaan pourtant gis naa Maam Ndiaye sax maman vulgaire xaw ma lu mu ci jote nii est-ce que waay Sall Mbaye nag moom tam Sall Mbaye moom mënoon am leneen lu muy kii doy na waar de te di mbaxal ak lu ne mu dugg ci Sénégal da ngay réew dëgg de rek buri bàccil daa bàyyi ay balla buri bàccil moom waruñoo kii di ñoom nag dañuy buri bàcc kii dem ko ñoom sumbul bu kii dem ko ñoom buri bàccil bala xaas daal ñuy recevoir day mel ni match aller retour ay dëkk bi daal doy na waar salaamaaleykum maaleykum salaam soxna si kaay yow kër ni dañ ci duggee nii salaamaaleykum daal dugg noonu lañuy dugg ci kër mais pourtant wax naa salaamaaleykum waaw mais salaamaaleykum da ngay laajte ñëw rek ne sarax dugg ci biir kër na baxañ dugg ci biir kër gi pour lan d'accord noonu kenn du ko dugg ci kër gi te yow sax yow su ma juumut xàmmee naa la de ma xamee waaw ci TikTok bi internet bi yow yaay ne ci TikTok bi ni fi di jur góot nit ñi ku ne nga jur góot ali jur góot yow mii la yaay jur góotaate waa man la xam nga lu ma lay xamal kii kilifa la te day sama wasi la ma yaakaar ko àdduna ak àllaaxira te sa yii nga ne da cee néewut ma sama kiiraay laa bañ nga sàllar ñi ko mais arrêté nag sa wax a ngi bëgg a bëri yow dañ ne la man dama ñëw fii pour saagi kiiraay kenn
loo fi wut kon. man dama fii ñëw sama soxla moo fi indi c'était juste dama ñëw pour sëriñ bi ñaanal ma. ah ñaanal la fi indi. waaw ñaan moo fi indi de. ah kon baax na mën nga dem réglé xam naa la da ngaa capable yow may ma ngay réglé da ngaa capable yow boo amal ma jurgóot la nga jël. waaw demal rek. yow de doo jurgóotu. damaa soxla sa jurgóot ak sa kanam gu juutu. nga def sa gerefaas bi xam ne obdat bu fanaan te bu fa yàgg de réglé. lu ma la bëgg a wax xeeb ko. dal bii mil de mo ci amoon bismillah. salaamaaleykum. ñu sant yàlla bu baax a baax. ah sang bi. na ngeen def. Mbaaw. waaw. Mbaaw. ñu ngi lay coono. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. bismillah. waaw sang bi. Mbaaw. jërëjëf. Mbaaw. bismillah. waaw. man nag samay tànk ci tey li ko waral. waaw. dama fay ñëwoon pour sàkku ay ñaan. waaw parce que wax dëgg fa yàlla. dégg naa jaloore ji nga nekk di def si dëkk bi. waaw looloo tax ma ne naa fi ñëw pour sama entreprise bu bees bi nga xamante ne moom laa ubbi. waaw nga may ma si ay ñaan daal. baax na jërëjëf. waaw xam nga ñaan nag bala ñu ko def dañuy xam li nga yëngu. li nga loo yëngu. man nag ci ay wàllu dunk laay yëngatu. da ngay ne ci ginaar yeeg yooyu da ngay jaay di ko suqeeg yooyu. macha allah du ay ginaar de. maanaam dunk ginaar jurgóot. maanaam jurgóot maanaam. maanaam dunk bi laay récupérer def ci ay jurgóot maanaam ay astuce di ko liggéey daal maanaam di jurgóot nit ci daal. yow da ngay jurgóotal. waaw loolooy sama liggéey. maanaam jur doomu aadama yi nekk seen noppi di leen jurgóot. waaw. di. loolu de la yàlla dogal. kay wax dëgg yàlla nit damay liggéey. doo ko xañ te doo ko bañal de. waaw damay def ay déplacement en même temps tamit dañuy ñëw di ma fekk si may. maanaam ay kilifa ak yooyu di nga leen jur. damay jurgóot ay kilifa ak ay autorité. waaw bari nañu may jurgóot. macha allah waaw. waaye nag bu may ñaan it du ma ñaan ci lu ma gisul. loo xam ne itam kii wu ma ko ana yi ngay faral di kii. maanaam ci li may liggéey. waaw ñu ñaanal la ci waaw. d'accord looloo tax ma indi ko sax. ndeysaan. waaw li ngay gis nii moom dunku naat la. dunku naat bi ci noppi doomu aadama yi. ndeysaan. day ubbi xel nag moom dunku naat. waaw déet naat kay xam naa ne li ci ne sax ëpp na loolu. mi ngi noonu. bii nag prison la. prison tamit ci nopp doomu aadama yi lay jëm. prison la waaw. Jamba Diop. Jamba Diop ci boppam. kon da nga koy def ci nopp doomu aadama yi. yéemi na de. lan la. lii ay jurgóot yu ma defar ba pare la ay as. mooy yu sew yi. daa sedd sax moom yu sedd. dafa sedd parce que dama koy def ci frigo bi def ci mante. pour na def ni daal di koy congelé li ngay gis nii mooy parce que nga xamante ni moom laay moccee jur. léegi nag pour ñu ñaanal la ci. man du ma ñaan lu ma yëgul. dama koy yëg ba xam ne lii ñu demee ci nit ñi itam dana am njëriñ. ñu kii waaye bu kii ndax nit balaa ngaa ñaanal da ngaa war a xam li ngay ñaan lan la. moo tax boo mënee jël benn waaye nag jëmm yi bu mu laale. ndax laa tax buus naa la ñu wax dégg nga. maanaam jurgóot bi sëñ bi dafay. waaw dafa ma jëm la ñaanal mu gaaw bismillah. sëñ bi ma romb ci buntu bi léegi daf maa araftu. soxna si kooku sama taalibe la. dafa li ma la sant waay. bu dee da ngay ñaanlu. waaw bismillah waaw. sa jëmm nag bu mu laal sama jëmm dégg nga. waaw. waaw. ndeysaan waaw sa jëmm kay moom laa leen teg sama jëmm moom sa gis nga li ma lay wax nii sa jëmm moom laa leen teg sama jëmm waaw yow naka jekk bi nga dugg ci mën la fem xam naa ne boo fi duggee def sa yëf yi ñàkk teggin yu bon yi dugal lan laa def lan laa fi def yow lan laa la waxoon ci sëñ lan laa ko def yow mi yaay jóg génn ci biti yow yaay ab xaj yow kalbum dëgg moo la sax ko raw yow yaa raw kalbum yow yaa nga fekk magum jëm kilifa toog ne nii mooy ak yar ak taalibe bi sa sëriñ ne ci biir dëgg teel bu di boo dégg mu yóoxu doo toog bañ ne la kaay ci biti la acca génn laa wax sëñ bi nag sàggan nga de waxate sàggan ma tudd say parents léegi teg ci lu bon réew di sa waajur léegi ñu gën a kawe ci yow teg ci lu la naqari bismillah moom la tiital ndax fitam maa ko yor maa yor sama fit woowu yëpp man maay fitalal dugal kon ma dugalaat waaw dama lay ñaanal di mbaa du ñëwaat de soxna si dugal waay ma dugalaat de soxna dama ne xool dugal ko ci laa waxal dugal ko ci xool damay bëgguma wax lu ñaaw kat dugal ko ci waay yow déedéet dugal ko ci soxna si gaawal yow xool dinaa dugalal waay gaawal soxna si yow dama gaawal déet dugal ko ci déedéet dugal ko ci sëñ bi lan la nga ne lii lan la du ko ginaar la jëlal ginaar gi def ko ci mu dugal ci lan ginaar gi anamu docteur bàyyi naa la àddina ak alaaxira damaa gis plat du jour yaa sa ma ne cum yaa sa bu soft yaa sa bu saf sax bu soft waaye yow doo togg lu naqari
yow naqari woo bay toggalu naqari. bismillah. ndeysaan dama ko namoon nag sa yaasa. bismillah. loxo sax laa am jëm. ñu neex na de. allo. waa restaurant bi la kay ça va. waa maa fi am na. d'accord livreur baa nga ko indi léegi ok. Ganchel nag da ngay déconné. non nan ngay xoolee ma lekk yaasa bi yow ak ni ma mel ci maafe ndeke maafe am. lu ma si xam. jox ma ci palaat. lekk ko yaasa léegi. non lii du ci dara man bu ma gisee maafe loolu yëpp du garaaw. yaasa bi de jeex na. ah yow tam day teel a wax nit ñi kii. oui ça va. waa. ceebu kii bi yàpp bi. pare na yaa ngi yëg. waa d'accord xam tegal ko sa table ok. Gansiri xoolal Gansiri laa yow Gansiri boo moytul Gansiri boo moytul dootuma ñëw ci sa place. lan la te la. yow Gansiri nan nga ma joxe yaasa jox ma maafe ndeke yow am nga ceebu yàpp. waaye xanaa lekk ko tuggoo ni ñaari palaat. non Gansiri yow tam man xam nga ceebu yàpp bu ma gisee du ma mën a muñ jox ma 6 palaat. day kii dina dee tey. ñetti palaat yu wute te bu nekk man ko ndonga sax. macha allah yow kat yaa teelu ta wax. massa da ngay déconné quoi. kii dina dee. la ilaha illallah. oh añ vite fait dem waaye patient yaa ngi may xaar bonjour. waaw docteur. kon yaa doon woote. maa doon woote sa plat bi de xoolal tegal naa la ko bu yàgg. non attends Gaysiri balaa maa réglé sama plat bi ma réglé cas bi. lan la. yow xam nga kii kon. waaw kii fi lay lekkee. la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yow yaa ngi risqué dem kaso. astafurlah. ah waaw yow kii sama clinique la jógee keroog dama ko tere lépp luy ñamu lu sax muy ginaar muy yaasa muy ceeb bu jën lépp lu jëm kii xam nga la war a lekk ay jaxatu ay kaani yooyu la war a yi ay petit plat. kii lekk na fi ñetti palaat benn bi yaasa la deuxième bi maafe la troisième bi ceebu yàpp la te yëpp a set wit ci bool yaa ngi. allahu akbar. yow néew moo nekk ci sa loxo. yàlla bu xam na ne néew la docteur. kii dem xam na ne du ko am këram. moo tax instant yi fii la koy profité. allahu akbar yow yow néew nga bëgg yow dangaa bëgg ab jaag. yow nga yaa ngi kaso. jéggi sama escalier yi wàcc nga tojal ma. sëñ bi kaay nañ ko waxtaan. lu ma lekk fay la. sëñ bi wàccal. 3 plats yeeg boisson beeg ndox mi lépp jël. gratuit. kii waa nit la. kii de bala. ma wan bàyyi sama plat yi yow ñetti plat yi nga wan fu mu la jaar. kii de bala. allahu akbar. docteur bàyyi naa la àddina ak alaaxira. waaye dégage nga naa ma bàyyi naa la Allah. sa bopp de. wàccal. il mange il est comme ça comme un animal. ang yaram waaw. baw ngaa la yoro ba jigéen. jërëjëf. sëñ bi de jamono yi tiit naa ci sama bopp lool nag. waaw kii xam naa ne béboo boo amee jot. waaw. dimbali ma ci ñaan. isaan. waaw ak i cangat. yow de xam naa ne damay tëdd di gént rek. biig damaa gént ab xaj. xaj bi di ma dàq yu métti yoo xam ne. naa def waaye ëpp naa def naa ci lool bi. dogali yooyu moom war a gis nga dama la bëgg a wax benn mbir. maanaam yow da nga war a toll foo xam ni. am na yoo xam ne jarul sax nga naan sëñ ma ñaanal ma. yow boo ko yoree képp war nga ko mën a yor. jëflanteel ñooñu ngay jëflanteel. gis nga ca daara ja laa ko xam li ma lay wax. ndax ay xaja ki muusa ki yooyu nga xam ne da ngay tiital. loolu boo ko amee foo jàkkaarloog ñoom wax leen ko. benn baat képp la. boo xaj lu mu toll lu mu ñàng-ñàng. boo jàkkaarloog wax ko mu daw yoonam. waaw bu xaj ñëwee rek. ne ko xitmiir. xitmiir waaw boo ne ko xitmiir xam nga xitmiir. xitmiir kese. waaw kese li tax ñu ragal ko. ndaxte gis nga ña làqaroon ci xuntuma. waaw def fa 3 téeméeri at. waaw xaj ma nekkoon ci buntu ba den garde. waaw loolu nag muy xitmiir moomu nag. maanaam xaj yi yëpp dañ koo xam. waaw koo ni xitmiir day def ne xitmiir moom muy ñëw. ne ko xitmiir mu teg ko ci. dégg nga ba ci gaynde sax ba jàkkaar ne ko xitmiir day daw. xitmiir éléphant ñoom ñëpp ba ci segg koo ci mënti woo. ba ci bukki yii di bukki-bukkilu. waaw koo ñu xitmiir day daw. xaj boobu daal moo mënoon ñëpp. xitmiir rek amul leneen xitmiir rek. xitmiir gi dañ koo xeeb. ah déedéet. kon yam ci. xitmiir. non gis nga daara ji noonu la ni. sama loxo la bañ. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
sëñ toog suuf féete ma nii waaw féete ma noonu waaw sëñ maa ngi lay daw di la dab ngir bëgg laa leeral de li ngay daw du xaj benn xale yor tablette am di ci jeu nag nga dëgg kay waaw mooy mboyu noonu du xaj ab suwe la déedéet du xaj ab waaw xale fo noonu waaw loolu nag xam naa war na laa jaaxal de moom koy doy na man nag maa ko jublu ngir wan la sama gi rek feeñuwaay maam ni ma lay wan ni may doxee ma ne xëy noonu laay dawee sab taalibe du lépp da nga ko koy wax waaye léegi da nga koy jëfee loolu tax man xamoon nga ko bu wér waaw sëñ bi nag noo koy xamee rek ba pare te yoroo xij mbir yow jox ma jatu xij mbir gi léegi di daw léegi waaw déet bokk ndax xaj yooyu ay xaj yahud la waaw xam xajub yahud moom loolu dégg ko moo tax déet yow defe naa da ngay reetaan ñëwoon sant mu ne wele mais sëñ bi sa daal yi fala des daa mel ni daal de dama ko faa mujj bàyyi bàyyi nga ko ba kay am solo naa jënd yeneen daw nga de sëñ bi daw nga waaw daw nga waaw waaye li nga wax lépp maa ko suul Allah loolu kay taw la xamal lu ma lay xamal sëñ bi nag deko rek waaw wuy ma tey ma léegi teel sa lam dama bëgg lii sama diggante ak yow yam ci maqaam bi yegg nga fa naa la fa yóbbu maqaam bi ma la yóbbu nag mooy su ma la nëbbul sànq dama lay wax nag bu kenn yëg xaj laa ko tegoon sëñ bi nag da ngaa neex de xaj bi xut la woon waaye nag wuy ma jëli dàll yi daal yëpp ñu ma fa bàyyi sëñ bi waaye bañal loolu man nga sëñ bi li nga fi wax nii li nga fi daw moom may tuuma de du ma sa morom kat wuy ma jugal léegi nga sekkali ma jox ma café gaydel mu gaaw xaaral daa am ku ma fàtte yëgal damay dem soxna ja waxale ma ko soxna jabu nee nañ ko damay dem Màkka waay damay dem Màkka yow kii waxal ma faana seen man la nee nañ ko damay dem Màkka damay dem Màkka waay kii salaamaaleykum mère Faly damay dem Màkka sëñ bi maçon yi damay dem Màkka gars yi waaw damay dem Màkka waaye ñaanal leen ma bu baax waay ñaanal leen ma de damay dem Màkka Ousmane looy nelaw yeewul waay yeewu tamit lu xew dara bàyyi jàmm la waaw damay dem Màkka damay dem Màkka waxal ma ko waa kër gi waxal ma ko waa kër gi imam jàmm la waaye jàmm rek imam imam waxal alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf yàlla sunu borom imam alhamdulilah damay dem Màkka macha allah loolu moom nouvelle bu neex la wallahi imam waaw ñaanal ma nag su ma ñëwee ngan gu yaatu laa leen defal dégg nga yow kan moo lay yóbbu Màkka imam man maa yóbbu sama bopp Màkka déedéet kay imam daal xam nga secret bi lan la man damaa yaakaaroon ne Màkka ay 10 millions la yóbboo 15 millions 5 millions ndekete imam ak 999 000 francs mën ngaa dem umra Màkka def ci lépp mu yam ca loola déedéet kay waaw gis nga waa agence kii Al Amana voyage Al Amana voyage ñoom ñoo indi benn promo boo xam di 10 au 18 novembre defal promotion boo xam ne képp koo xam bëgg ngaa dem Màkka soo ñëwee ci 999 000 ci lañ lay yóbbu Màkka billet d'avion bi hôtel bi guide ba lépp du mat million macha allah ñooñu nu may def ba xam leen mooy yomb na xool léegi laa doon wax ak ñoom léegi laa coupé ak ñoom gis nga numéro bi seen numéro la 78 422 60 60 même numéro bi seen numéro la 71 013 79 79 macha allah am na nag ñoo xam ne ñu ngi leen di piraté ci TikTok bi di almana lu te duñu almana ñooñu nag il faut nga xàmme leen imam dégg nga man kay numéro yu baax numéro yi daal mooy numéro yu baax yi boo ci wootee jot leen incha allah dégg nga jërëjëf imam xoolal xaaral daa am ku ma fàtte yëgal damay dem Màkka mën naa ñu tàng bi moom di ci doxi doo xam ne kilifa maa ngi koy tuub utal ma lu mal kii waay suuf koñ bi moom wax dëgg fa yàlla gis ko sarax jafe na trop man dama sonn sax sonn naa trop suuf koy jéggul naa ñu tàng bi kili sama morom kilifa yëpp ñu am lu leen kii ak prosol donc moo ma ko wutal maa ngi koy tuub loolu nañ ci góorgóorlu waay déet moom kay bés ni ki tey sëñ bi waaw nañ ci góorgóorlu danaa fàggu parasol moom bu soobee waay góorgóorlu ci waay waaw naaj waa mooy bëgg a rey incha allah maa ngi koy jéggulu de maa ngi koy tuub mitti na loolu waay salaamaaleykum alaykum salaam sëñ bi na def sant yàlla yaa ngi ci jàmm alhamdulilah sant ba mbaaw sëñ mbaaw na ngeen def mi ngi fii na ngeen jàmm ba ci jàmm alhamdulilah man de sëñ bi dama doon wër ku ma sarax lii laax bi wër naa koñ bi yëpp gis ma kenn gisoo ni ma ñaqee dama tàng saral la kay sëñ bi baal ma
sarax la ab taaliba lay wëkkee. maa ma jël ko sëñ bi. lii bu ma xamante de na mujj tey. yow yaa ngi ànd ak man kii wax noppeegul sax ñàkk taalibe moo jox ma la digal ne wala jël ku nga digul te loolu day jublu ngir jox la ko ñeneen la ko bëggoon a jox nga bëgg koo jël. sëñ bi taaliba lay déedéet bëgguma ñàkk taalibe googu. sëñ bi ñu ngi jéggalu bàyyi ko rek bàyyi ko xëy na dafa xiif. ñàkk taalibe jërëjëf waay jërëjëf dékkeegul a déedéet ñu am taalibe waay. dama gis araw ji signe loolu sëñ bi bëgg ko maa ngi koy jéggul de moom jéggi maa ngi koy jéggulu baax a baax wallaay moo ko xamee noonu du ma ko jël maa ngi jéggulu de maa ngi sànq mënu ci boole wax ak jéggale waat loolu mënu ma ko. alhamdulilah dama ko teg moom bi loolu néew si noo ko teg baax bismillah moom ñàkk taalibe dëgg la. daa mel ni araw ji di gën a di sëñ xam nga loolu moom ñàkk taalibe dëgg mooy loolu. ñenn ñàkk taalibe yi moom xamu lu mu doon. moom jëm ànd ak sa kilifa laal laax ba nga daan indi laax mel ni ñu dañoo ñu doy ay xéwal. maa ngi koy jéggul ñun dañuy xéwlu ci baatin. waaw ñun baatin la ñuy suul ba du leneen. waaye sama xol tàng na trop ci yow. maa ngi koy jéggul de da nga xam ne daal mer naa lool ci yow. laay maa ngi jéggulu mbaw waaw fu mer di yegg rek mer naa ko jëmle ci yow. laay mbaw maa ngi jéggulu maa ngi jéggulu de boolu laax bi nii. ma ne nga puus boolu laax bi nii. may ni ko nii waaw xëjal nii. ndax yow faaw ma jàngal la àdduna. ma lekk fi ne bala ma laa taxal jël soow mi. ci fay waaw jël yaa ngi ciy tax sëñ bi loolu ba bàyyi woon kii nga jël ay kàddu nga teg. daal loolu waay dama la bëgg a jàngal. man lu ma def am na lu tax. dëgg la mbaw defal si lépp def ko fii léegi defal baax na baax bismillah waaw da nga am yar am teggin buñ la waxee defal nangam nga def buñ la ko waxee dëgg waaw bismillah léegi nag moom njàngale bu la bëgg a jàngal waaw ndax yow ku la jàngul doo xam dëgg la gis nga boo ànd ak si kilifa si kilifa jaar yoon wii gis nga yoon wi ma jaar waaw jëlal yoon woowu mu yokk ci tër waaw ndax dégg waaw dégg naa yow nag tàmbali ku ne na tàmbali yoonam te bu kenn dab soow bi waaye ne yoon léegi beneen affaire bi mooy waaw defal daal même bi den yoon wii laa jaar itam nga xam ne ndigal la nga ànd ak moom ci yoon yi waaw ndax dégg nga ma nga daa def nii ndax dégg nga ma loolu la lay sant mën naa fi léegi nag mën nga tàmbali sa kanam sëñ bi wax dëgg yàlla yoon yi yëpp nga ma tracé nii dama koy bëgg a dem bay comprendre waaye day dem ba ci biir rek sama xel mi galfan rek yoon yi ñu ma yow waaw yoon yi su bëree day jaxasoo ci man yoon yëpp bu yàgg day jaxasoo ci man yoon yi bu ma ko boolee boo ne maa yoon bi ni ma yoon yi bu yàggee yoon yi day jaxasoo ci man waaw bismillah waaw yow kay lekk rek waaw sëñ bi tey nga ma laax bi de nga may courtier société bi ñëpp a ko bëgg te et puis sax yow man a yow meex nga waxu mbëggee man a yow suñu sëy ban la ko ànd ah ouais, mais kii du sama mbind jonga ma soyez les bienvenus excellent. waaye doo ñëw xëcc lii ok di nga mën a yéeg. waaw allez-y voilà. may la loxo voilà ah, très bien. mais ki loolu ne. maa ngi ci jàmm di sant yàlla. merci li tax nag ma woo la ci endroit bi parce que coow li bari na sama diggante ak yow parce que boobu léegi ñu ñaar lu ma gis ñu ngi defante lu ma teg nga teggi loo teg ma teggi adduna yëpp di ko waxtaane ma gis ni war nañ mën a dialogue parce que loo gis rek guerre boo gis ci dialogue ay guerre Sophie du ma la nëbb heure bu ma jotee yow wala ñu xuloo wala ñu daje ci mbedd mi def naka sulul noonu heure boo wanee ginnaaw Sophie sama bët yi day tooy xepp waaw day taa mu jaaxal ma heure boo ma wanee ginnaaw su ma la xoolee sama bët yi taa ma dem ci docteur dem fépp mais dañ ma wax benn mbir te gëm naa dañ ne ma c'est l'amour amour Sophie bu ma la nëbbul je t'aime
Sophie boo bëggee dégg-dëgg man daal damaa bëgg ñun ñaar suñu diggante am. man ak du combat ndax day mel ni nga jël Yékini ak Yawou Dial boole leen rek. Sophie que j'aime beaucoup m'a donné tout. Elle m'a soigné tout petit un malade pas à pas. Tenir mes bras, à dire un mot puis à tout dire, même à sourire. Sophie, si je pleure, vite mon berger charmant. Je t'aime. yow laa nopp. ça c'est l'amour. oui ma. ci essai bi ñuy essayé. léegi nag dama am benn liggéey bu am solo. te yéene naa la ci. amul benn ndaxte temps yi dafa am société bu am solo boo xam ni ñoom laay liggéeyal ndax ñoom wóor nañu ñoom sell nañu te ci liggéey bu jub lañuy liggéey. ban société la. mooy Ocas Touba Cargo. ah. société boobu maa ngi koy dégg. très bien ñooñu nag dañuy yëngu ci lépp loo xam ni ay bagages la yuy jógee Dubaï di ñëw Sénégal boo ko bëggee indi mën nañ la ko yombalal indil la ko te doo ci am benn jafe-jafe yuy jógee Chine di ñëw Sénégal mën nañ la ko indil te doo am benn jafe-jafe. ah loolu moom neex na. boo soxlaa sax léeg-léeg lu jógee Sénégal dem itam mën nañ la ko yóbbul te doo am benn jafe-jafe ñoom ñu ngi Chine ñu ngi Dubaï. nañ tam fii siège Sénégal mu ngi nekk centre bopp en face Masalikul Jinaan seen kii bee nekk nii. voilà gis nga yi ay bagage la yoo xamante ni ñoom ñoo koy yóbbu gis nga bu fekkee Dubaï gis nga seen jiidi Bousso moo fa nekk nga seen jiidi Bousso numéro moo nekk nii 00 971 52 837 64 34 mooy bu Dubaï bi WhatsApp am gis nga même Dubaï tam boo demee sëñ Abdou Khadre Bousso moo fa nekk gis nga 00 971 55 846 83 00 WhatsApp ñoom boo leen jotee da nga mën sa bagage ñoom nag laay liggéeyal fan yi te liggéey boobu dama bëgg nga bokk ci chéri mon amour ay ca je t'aime te chéri mon amour waaw aleykum salaam ah sëñ bi ñëw nga bisimilah xoolal xaar allo am na ku may woo ça va man lay seet mooy ñi may liggéeyal moom tam dafa bëgg ay bagage ñu indil ko toogal ma wuy téléphone bi te ñëw dégg nga. ça va monsieur. ah man la patron ñu. mais ma fi nekk bëriwul mais kon fekk nga ma fi naa defar réduction 10%. parce que man li may voyager Dubaï États-Unis jëli conteneur yi di ñëw moo ëpp parfois ma dem Suisse Canada léegi da ngay jël sama numéro. ko defee ñu déggante. ok xam naa sax loolu mooy gën a yomb. mooy gën a yomb mooy gën a yomb. jël numéro fenkat yow Sophie du lu ko fi jàll. yow société bi ma lay wax léegi nga xool léegi da ngay cliquer samay client. copain man dama amul jot boo xam ne dama nekk fii ngir bàyyi ngeen di communiquer dafa am yeneen yitte may doxi bu fe aussi mënuma ñëw ci yow ba pare te kii monsieur patron ak jaata patron moo gën a yomb xam nga soxna si jox ma fii sa numéro comme ça après man dinaa la woo ça sera plus facile quoi. sëñ bi kii waxul dëgg. allez merci dañu déggante ah. sëñ bi allez merci. Ocas Touba Cargo service man maa ci xam dara kii xamu ci dara de. maa ci xam dara. yow yaa mën a fen. dimbali ma. courtier nga may courtier société bi ñëpp a ko bëgg te et puis sax yow man a yow meex nga waxu mbëggeel man a yow suñu sëy ban la ko ànd yow ko la ne man dinaa sëy yow di ko bëgg. waa xoolal boo ma ci poto ma dab la de yow yaa réew. est-ce que daa am réero. waaw réeru am na ci dégg. alhamdulilah rabbil alamin sama soxna nga dégg nga. waaw addiya ji dinaa ko jël te danaa ko téye dégg nga. waaw lii nga def itam yëpp sama soxna si njëkk bi mu ñëw moo la gënoon a garaaw waaye fexe naa ba mu yiw ak yëpp ndax yi ma baax na waaye ci biir néeg la baax waaw mën nga koy def ci néeg bi waaye ci biti nga yiw ndax jabaru kilifa nga fi mu ne dégg nga yaay caatum sëñ bi dégg nga ba mën ngaa tàmbali liggéey bi ci tànk yi postil jagasil morus boo xasee ba doon taalibi rek daanaka kiiraay yu ba dañ la koy teggil daanaka lu nëbboon dinaa la ko feeñal dégg nga ndeysaan moom lépp lu nëbboon sëñ bi rek bu guddee naa dindil kiraay bi ndeysaan sànq bi waaw boutique yi dafa jeexal gura naa xool bu ma dem ci marché bi xool ba ndeysaan mais sëñ bi lii yow bañ li nekk yëpp boo ne maa da nga faral di bëgg ku lay bës déedéet ma ko waxee ma di la bës di la daal déedéet baax na mat nag kii dina ko mën a def déet ñii seen kattan day néew seen loxo day nooy duñu am doole waaw déedéet yow mi yaay bàyyi ndax kii loxom bi ni mu nooyee mel ni wéttee nooy nepp sama baram yi moo baax baax na waaw moo baax waaw waaye nag loolu bul ci inquiété wu maanaam loolu ma la yónnee woon di la utal guróog yooyu jaru ko ndax danaka sax dama ko ci bëggoon yiwe na rek ngir yëgle waaye liñ ci bëggoon ak na nga bëggoon ñu doxale ko def naa ko ndax
fas naa sëy bi. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin dëgg yàlla de réccuma li ma jokkoo ci yow kilifa gu mat kilifa jërëjëf ku baax nga ku yaatu nga tayit ku dëgg nga xamoon naa ne lii bu ne toq sa nopp rek alxayri day jib kenn gënul jërëjëf sëñ bi yàlla yàgg sa taxawaay jërëjëf léegi nag ni ñuy def mooy ñëw àgg kër ga fas yéene ko siiwal yëgal ko mbokk yeeg yow déedéet xoolal loola moom dama la koy kii ndax xam nga nun moom mënu doo ma gën a gore ndax loolu sama taalibe lu tax ma yen la lépp ndax li nga def rek dafa doy teraanga ndax gàddu ab nisaaw indil ma ko dama sëñ bi kii yow laa ko jox addiye ba ma jël ko fi mu ne takk naa sëy bi bu yàgg ba man ak moom daanaka diggante soxna ak borom kër la loolu rek dafa doy sëkk waaye boo ci boolee di ceeta la ka yëgle mais sëñ bi waaw dafa mel ni réeroo am na de kii dama ko sama coro la dama koy noonu pour nga takk sama diggante moom déet kon daa am réeroo waaw réeroo am na ci de alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf yàlla suñu borom loolu day mën mu réeroo googu nag kon ngëneel la ndax sàkku woo ko sàkkuwuma ko daa jékki-jékki rek amal boppam loolu taw fi yàlla de loolu nag xamal ni yéene bi nga ci amoon danaa ko mottali bu sooba yàlla incha allah loolu taw fi la yéene boo ci am dinaa koy mottali bu sooba yàlla. da ngaa kaaloo booy. waaw kaaloo woon nañu ko. da nga koo kaaloo. waaw toogal ci kaw yow li nga def seexal la sax laa jëm. Fassa yow laay wax yow du lii la ñu waxante woon man ak yow ba ma la fi indi sama diggante ak yow moo tax ma indi woon la fii indi ma loon pour sëñ bi est-ce que yaa ngi may dégg jógal ñu dem. xanaa yow da ngay reere yow neex nga de lan laa la waxoon nee naa la ñun suñu famille suñuy xàmb day bañ dégg alxayri dugg ba pare génnaat sam papa sax doxewul noonu bu ma xasee ba dugg dama fi dee du ma génn fan laa jëm. Fassa yow jaam dëgg nga yow waaw jaam dëgg nga mais nag yàlla baax na. am solo sëñ bi nag yow. waaw am na loo xam ne foog ma eggale ko quoi du samay wax nag. déedéet yow fii amul lenn loo may nëbb loo wax baax na. samay wax mais foog ma wax la ko quoi. kon ñëpp a ngi koy laam la di ko wax nii man gëw ma woon sax. est-ce que dama ne bon. man na de. waaw yow la tey yow la. dama confirmer tey quoi. man waxuma ko. xalaatuma ko woon sax. mais comme waa koñ ba nga koy wax après nga confirmer ko tey. bon damay xam ne bon loolu nekk na ci yow quoi. ku bëgg ni saa woo quoi. déet nga ni. non dama ne neexul ba neexul mais da nga bëgg jigéen quoi du samay wax nag waxi waa koñ bi la. da nga bëgg jigéen sëñ bi. waaye yow foofu. baax na jigéen ñi loolu nga ko gisee. jigéen moom da nga ci amul ngor quoi. déet. waaye yow bu ma bëggul jigéen lu may bëgg. waaw ñaan naa la ci farata yàlla sunna. may naa la sama bopp si farata ak sunna. alhamdulilah. bon vraiment bëgg naa ñu waxtaan nag. parce que il est temps quoi man ak yow boo gisee suñu relation yàgg na man ak yow voyage ngi fi ñëwaat ma di la xaar xam nga loolu xam nga lu sincère la ma bëggoon daal wax dëgg yàlla ñu daganal sama diggante yow nga lew ma quoi vraiment ma def la soxna. macha allah loolu de moom idée bu nice la te lu ma yàgg révélé te yàgg ko bëgg tamit waaye nag dafa fekk ni ñun suñu famille sama maam moo ko ñaanaloon sama ñoom papa ne ko sama bépp sët wala sama bépp doom bu xas ba dégg alxayri dootoo génn ci sa fi ngay sëyee boo xasee ba dugg doo génn te suñuy xam ba sax day bañ loolu sax faf nag ku ko def moom da ngay dee moo taxoon daal ma bëggoon jël sama temps ba nga xam su ma xasee ba dugg dootuma génnaat loolu kay alhamdulilah loolu wokkut ba daje gestu la man tamit kilifa gi ma yor ki ma nekk mu nekk sama sëriñ ma yaakaar ko àdduna ak àllaaxira te muy borom baatin di ko yàlla may di wàlliw di ko maandu di ko dëggu di ko gaaw nag ci def lu baax surtout sëy nii da cee gaaw ci takk ko su ma ko ne toq ci noppam da koy def da koy daganal ci fasaase bu dee loolu kay la bul ci am lenn looy jaax parce que bëgg naa la bëgg nga ma li des mooy daganal diggante bi kese loolu moom ku ragal ci néeg bi ak ku bëgg fu mu fanaan delloo buntu leen boole. nañ dama présente la sëñ. waaw d'accord loolu kay dama ci kontaan baax alhamdulilah rabbil alamin. kay jàmbaar nga gis léegi la moom kay bu may wax ak nit ci lay ñëwaale. jërëjëf yow alaaj naar da ngaa baax ngumba ga la ngay def ci ngumba lépp maa ngi koy yëg yal na yàlla fay la taxaw la gay jërëjëf gaa ngi ni yegg si waaw gay yàlla ngi nang xaalis ngi nang yàlla ngi nang sutura ngi nang waaw saraxule laa lay ñaanal la ngi nang xéwal ngi nang asalaamaaleykum aleykum salaam sëñ bi ba fekk ma la nga jàpp maa ngi jégalu de amul solo amul solo lu baax a baax alhamdulilah tey na ngeen def alhamdulilah alhamdulilah toogal waaw laal leen foofu ngeen kii toogal nii waaw waaw beneen yoon booy ñëw nga sol lu yiw nag dégg nga na ngeen def ñu sant ba alhamdulilah alhamdulilah waaw maa ngi jégalu nag kii day sama xarit di sama jigéen ndeysaan ñu xamante bu yàgg siq teraanga bu ne ndeysaan waaw mu baax lool vraiment ñu doon ko xam ne ñu jaxasoo maag moom ndeysaan mu toll ci dégg alxayri nag waaw ma ne woon naa ko indi ci yow waaw
nga def ci li gën. naa ne bu dee toog sa nopp. moom yaakaar naa ne. waaw déet loolu nga wax ay xëri moom bëgg tuddee. dama cee gaaw lool te dama yëg naa li ma yëg. waaw ndax bi mu dugg see rek xam naa lépp. allahu akbar bi li ma wax lépp xam naa ko te yéene bi nga ci mit xam naa ko. te incha allah yéene bi nga ci am dama koy mottali. alhamdulilah dugal léegi dem ci boutique bi. waaw ne ko moom naa maa koy fay. na la jox ñaari kilo gros. nga ñëw léegi ñu mat sax bismillah waaw jërëjëf jërëjëf sëñ jërëjëf alhamdulilah yow kay laa wax li nga ma defal moom kenn musuma koo defal ay ndeysaan ndax ku ne jox na ma fi addiyee ju ne de waaye addiyee ju mel ni de maa ngi koy doog a am na nga def santal baax nag ndax di nga barkeel ndax dañoo jël addiyee jox ma la ma fas yéene la takk mu gaaw léegi nag day yomb man sama yëpp day gaaw waaw bu ma nee la ñaan naa la ci farata yàlla ak sunna ne ma may naa la sama bopp ci farata yàlla ak sunna dégg nga ayca bismillah ñaan naa la ci farata yàlla ak sunna may naa la sama bopp ci farata ak sunna alhamdulilah dégg nga bis ki tey sama soxna nga dégg nga sëñ bi nag yow da ngaa neex de moom de wax dëgg yàlla li ma lay wax rek xame gi moom ak jébbalu gi ak jokki amul lu ma ci réccu ci àdduna jërëjëf ndaxte boo gisee li jëm ci wàllu jigéen maanaam ba ma la xamee léegi laa gëj a sax nuyu jigéen waxuma laa di wax ak ñoom waaw xanaa xamoo ne noonu la ndax jigéen moom bari na ñoo xam dañoo ne ci yoon di jébbalu ci nit ñu dem war a yegg jigéen ay këpp yalwaan dëgg la moo tax ni saa yu baax nañ lool waaye muy tuddee nit ci ñi la daganul dafa am solo dëgg la kay waaw dëgg la kay waaw dëgg la jigéen dafa mët a may tudde jigéen ñi de sëñ jigéen ñi lu bari yàq na mun wax dëgg yàlla dañuy dem ba yegg da ngay xëy rek jigéen feeñool te dañoo am ay bari feeñuwaay léeg ñu feeñooloo noo xam ni da ngay bëgg a gëmm bëgg a xool feneen côté sëñ bi lu ne ngay ci dugg rek waaye dëgg la doo ci mucc dëgg la doo ci mucc moom koy wax dëgg yàlla dañoo bari daal ñoom c'est que dañoo am ay cër yoo xam ni acier la daal waaw moom da nga koy xool rek mun la coppet yóbbu dëgg la moo tax bul xool moo tax ñu ne laa taqribu zina dëgg la waaw bul xool bul jege waaw moom xool gi genn rek lañ la jëmee sëñ bi daa mel ni am na lu ma waddalee déet ëpp na may ma tuuti rek mu am lu ma xool baax xam naa ci yoon wi la war a kii rek waaw may ma tuuti ñaañe nag gaañ def jàmm mais sëñ bi laa doon sàkkatu bañ mu sib quoi oui moo tax ma ne dóor ay signes yi sinon nice nga jë gisee waaw mais sa numéro laa yorut boobu léegi moo tax woowuma la quoi oui sama téléphone laa fàtte nag yaa ngi sukko la oh déet amul solo def ko fii defal whatsapp bi fii dégg nga whatsapp ba defal sa whatsapp waaw ndeysaan waaw def nga ci whatsapp man dinaa la dégg nga sama taalibe bi la sama numéro whatsapp bi waaw ni saa yi day dongale de xam naa ni li ma def war naa yéem de sëñ bi kay li na ma yéeme ëpp na waaw ndax xam nga bi ñuy romb damaa gis lu am lu ñuul lu ne ci moom jaar ci biir bi dugg ci biir léegi nag affaire bi yéem ma lool ma ne nag dinaa ko dimbali moo tax ma ne woon nag dinaa jël numéro pour dimbali ko waaye du dara nag dégg nga ndeysaan koy dimbali quoi sëñ bi nag yow da ngaa neex de waaye da ngaa neex waaye sëñ ndeysaan xamoo rek laa de wala yàlla sëñ bi da ngaa neex barki yàlla non ndeysaan waaye bëgg laa dimbali rek waaye ak say xame ni nga may dimbali waaw léegi jox ma numéro fiis bi sëñ bi wala numéro maa tax nga jël ko de waaw jox ma numéro bi gaay léegi nag xam nga lu ma bëgg a xam yow nag yaa neex rek la de sëñ bi nag gaay na salaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay ziar baax maa ngi lay ziar baax alhamdulilah sant bu baax la maa ngi jégalu taxawaay bi am solo waaw dëgg xaw na maa yàgg fee tuuti waaw doon fa taaxirlu sa jëmb ju sell ji wax dëgg yàlla di dégg sa jaloore sa maqam ak sa wilaya ak ni ngay àggale sa taalibe yi wax dëgg yàlla ma bëggoon nag sëñ bi jégbal la sama bopp àdduna ak alaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi jërëjëf yow de alhamdulilah tawfiix la de alhamdulilah ndax yaa ngi ma fekk ci mbartal waaw te mbartal mii nga ma
fekk ci lay mbartal say mbir mu gaaw lool nga yegg fa nga war a yegg alhamdulilah waaw da koy tàmbali te ndax dama gën a gore la ko topp ma dégg alaay jërëjëf waay gis na lool waaye gënal la de waaw gis na lool waaye yéen dina baax de dina baax lool alhamdulilah nduro am na di waaw sama oto boobu nga mënoon gis ma yor ba bula bi waaw du yaa ngi ko gis ci kër waaw maa ngi koy gis waaw waaye moom dafa moom bi bu dàq waaye nag sëñ bi nag sa oto bi ñeme nga ko tëkkaleeg oto bi yow sa oto gën a wér ci koñ dëkk bi yow sa oto day morom benn oto ci dëkk bi sëñ bi yow sa oto xeere wow lu ma ci xamoon sëñ bi sa oto yow mu ne maa ngi ko doon xeb de déedéet sa oto kay sëñ bi sëñ bi foofu fu muy tollal foofu fu muy tollal fi ñu jëm déet soriwul daanaka liñ dox dañ koy doxaat ko rek buñ ko doxaatee daanaka mu xaw a fii mooy ban quartier Géejawaay la waaye xam naa ñun kii lañ jëm kii si bu xotaan laa dox jëm nii si bu xotaan waaw doxal diis na waaye baax na ci yow de lii ba yow mu ñin man dul amati na de wuy ma dongali oto bi ma la wan sama kër ga ci gi gisoon nga ko waaye yow moo kër gi xoolal kër gi xool ko baax gis naa ko waaw xool nga ko waaw moo kër gi mu dàq waay sa kër ma ne sa kër xanaa da ngaa xaw a sonn waaye si bu ko daan léegi ñu yegg bismillah sëñ waaw sa ñux waaw dama may loxo tuuti ma wàcc déedéet boo ko wàccee wàcc sa jëf de ma 2 minutes rek ma boo ko wàccee wàcc sa jëf yéenul looloo gën ci yow de léegi boo yeggee si bu ko daan sax di nga xam si bu ko daan soriwul daanaka bu jaaree payam sax ci lay gën a yaatu ay ndeysaan xamu dongali lii moom xanaa tombé waru ko de man xoolal dongali fleur bi ak sama fleur kër bu dàq fleur bi nga wax sëñ waaw fleur bi day sa morom fleur yow da nga xool fleur bi di ko tëkkaleeg sa fleur xam ne amul yërmande sa fleur réew na sa fleur bon na sa fleur xamul yeela booy ànd ak moom ci njekk xamul ne da ngay ànd ak moom ci njekk da lay wës ba ca miiru wis bi sa fleur amul xel baadoola na sa fleur di mbaam sa fleur day waaye bul ma taxaw wax waaye fleur bi day sa morom fleur yow da nga xool fleur bi di ko tëkkaleeg sa fleur bi li ci yar ci moom li ci teggin li ci yërmande li ci nite ka koy tëkkaleeg sa fleur bi xaw ma yéefar la xaw ma lu mu doon waaye bàyyi ma waay yow sëñ na ni waaye wax ma leneen waay yeewi naa la teel nii ndeysaan def nga lu ëpp de naqari ngeen a tarbiya lool daan ya xaw naa dee mi yëg yëpp ay yaatu parce que nga xam mi yëg yëpp di yaatu yëpp ay te mbokk Sénégal mi ngi noonu looy def nii sam kilifa boo ko toogee da nga koy daan doo ko ñëwku te bëgg naa xam li ma kii sama wax gi nga xam ko bàyyi ma woon xel dé ko bàyyi xel waaye i gars yi daa mel tàmbal nañ kaay de yaay di waaye kii yaay maam Ndiaye Savon dégg naa bàyyi nañ ko de dese na ma leer réew la yaa ngi di ci bind du leer kat moo ma jaaxal waaw waaye kii même dégg naa fi mu ne nii aji maasit ba nañ ko dese na ma leer waaye dongal yaakaar nga ni kii Sa Thiès mën naa daan Mouhamadou Lo sëñ bi dese na ma leer loolu tam leeru la dara amoo ci benn kii yëfi yéeme na lool ay waay dégg naa tam kon gaa yi ñoo woote dégg naa pouvoir dafa woote le 8 terrain meeting waaye bugaan tam am ñu ma àndal woote ñaxtu national alors bugaan fu woote dese na ma leer ay waaye may mën a dur kon gaa may mën a dur kon gaa dañ ko jàpp ndax ma jàmbal gi moo newoon ci tay bi xaw ma dañ ko ba jàpp sëñ bi dese na ma leer loolu leeru la kay doy na war loolu waay Badara génn na Badara Gajaga dese na ma leer Abdou Nguer dese na ma leer kay dafa doy waar dafa bare ba nga xam daanaka mënoo jeexal dara dangay ci kii rek ay ndeysaan tay nag dëkk bi nag dafa xaw a yéeme lool nag dongali gis nga dëkk bi tay ni ma daan amee talibi yi ñëw indi addiye li lay sàkku ñaan ak yooyu gis nga fi nu mu soppi ko yéeme na de waaw loolu moom yéeme na waaye nag sëñ bi réew bu soppi ko waaw da ngay soppi doxalin
ndaxte dañoo am fu jamono toll. waaw daa toll fu ci technologique. waaw fu mu ne nii. am na loo xam ne foog ñu fësal ko nit ñi door koo xam. ba mën cee jëriñu. xam-xam bi la yàlla may. waaw ngaalo. wallaay. il faut nga tasaare ko nit ñi jëriñu ci. ah loolu noo koy tase. fii ñu koy tase mooy fii ci penc mi. mooy TikTok bii ngay topp. xam nga ñi ñëpp xamoo leen woon. waaw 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 waaye comme ñu ngi ci TikTok bi. waaw ñëpp xam nañ leen lu ne da leen di wut si. waaw léegi nag da ngay def ay vidéo def ne ci TikTok bi yow tamit. mooy wax nga dëgg de. waaw fi mu doon nga xam ne gars yi yëpp lay dajale. waaw fi nga xool bu ma la laaloon benn TikTok benn vidéo nii. waaw laal la vidéo bu kale. askan TikTok waaw laal la vidéo bu kale. wax say baax say xeeti kii sëñ bi day faj nangam. day def lii day def la. waaw posté la. dinaa ci am ay nit ñi kii. non fii day fees dellu. bay na loolu kañ la mën a ne. mën naa la dóor léegi. nii. waaw mën naa la dóor soo paree ma dóor la. man kenn noppi naa fi léegi xool. nga xam day doxal waaw dama lay décorer xam nga gars yi. waaw day comme télé bi nii boo demee télé dañ lay dóor comme ça def la poudre. poudre mooy lan. non mais xam nga ñi ngay gis ci télé bi ñu leer ne ñoom Wally Seck ak ñoom ay Youssou Ndour génn ci télé leer nañ ak yenn kilifa yi. dañ leen di poudre. kon leer googu du seen leer. non dañ leen di poudre. dañ leen di kii waaw bu la poudre ba nga gën a naaj. waaw dañ naan sëñ bi dafa am leer dafa am baatin. léegi nag ma wax say bit wax ci yow sëñ bi day faj nangam day def nangam day def. bu xam nga Sénégal dañoo bëgg affaire sëriñ ak yooyu. waaw ñoom seen lépp foog nañ ne sëriñ la léegi nag boo wootee ci affaire sëriñ ñaan rek. waaw ñu daw si. loolu kay ay ci bismillah. bàyyi ma dóor la ko léegi xaaral ma jël poudre ci biir. waaw boobu yoroon nga ko. waaw poudre am na ci biir. sama dong bi daal yow daa jàmbaar nga de. lii de la dongo di jëriñu sëriñam. kon de xanaa bu ma ci feeñee dinaa am wuyu yu bari de. ak i sem. ak i sem xool lii mooy line. lii lu mu doon moom line moo koy gën a leeral. su ma taalee line bi nii. waaw daal poudre la ba nga gën a nice. damay leer nañ ci wii nga xam ne sem. bu ko defee nag soo wootee baatin ñëpp koy gëm ndax dinaan sëñ bi boo xoolee leer gi rek da ngay xam ne daraa ngi ci moom. damay dégg ñii laaj naan tapote. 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 di nga naan sëñ bi jógal moo la jógal. foog ma jug. waaw da nga jóg toog. jege si nii defaraat kaala gi. waaw baax na. këf kee ne nii. waaw léegi dama lay. da lay leeral. xam nga bu la poudre. waaw da nga gën a leer nii. gars yi bu ñu gisee leer gi dañuy foog ne li may wax. macha allah jàmbaar nga nag. mën naa dindi verre. waaw bismillah. voilà. ak ça. da ngay acca ngaam yi tuuti. yéen kay da ngay gis te télé émission yi. kii def journal. da ngay ñeb balaa poudre bee dugg sa génn. waaw. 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 kon fi ne leer naa comme ñu nekk ci télé. waaye fu ñu nekkee sëñ bi. léegi moom léegi boo génnee moom ba ko defee. lu ma mën a wax ci yow nit ñi gëm. yaa ngi leer nañ fi ne baatin. sem yeeg yëpp ay yaatu. est-ce que nga xam wii yeeg yëpp day yaatu. yëpp. ay ca mbokk Sénégal mi ngi noonu nee naa la bëgg a bëri gan bu la taxee taxaw ca gaar ba gan gu wàcc xam nga fu mu jëm. kuy werante bi jël booba dañ laa daanu ci saafu fariñ. wuude nag mu dul seede ci bëyu bopp ndax lu ñu wax ñooy der bala soxla. kii ngeen gis nag vidéo bi tubaarkàlla lii ma koy defal sax bëgg ko waaye nag dafa doon loo xam ne dafa njëriñ dafa ne ci moom ma bëgg askan wi yëpp jot ci njëriñ li ki nga xam ne mooy sëñ Mbaw mii ma jàkkaar lool mbokk Sénégal maa ngi leen di wax ne borom xam-xam a ngi nii ku yàlla maye ngi nii borom baatina ngi nii koo xam ne dafa am xam-xamam ba pare wëlbatiku ci xam-xamam di jaamu yàlla ci jaamu yàlla nee naa la lii di siti ko rëbët fait pour cent iteefaltation biir bi miti tooy fatiguement cat bët lamiñ coupel feebar yi nga wax ku koy faj waaw sëñ bi dañuy promouvoir rek baa mu dem xam nga tam da ngay dugg ci loom nit du fi ñëwee faj sëñ bi lii moom méngoog jamono bàyyil ñu doxal bàyyil ñu doxal yow lu ma wax rek géréel ñaan rek ngay wax xanaa moo gën a waaw mais da ngay ñaan mais damay détaillé li ngay ñaan waaw bismillah bi de xoolal vidéo bi xam lu ci gën a yéeme waaw même pas 5 minutes waaw vidéo bi am na 95 000 loolu fan la mi ci TikTok bi tak bi wala fële TikTok bi TikTok bi gars yi xool ñu ngi koy partagé comme c'est pas possible alhamdulilah kon gars yi ñu ngi koy jot sëñ bi yaa ngi toj fi mu toll gars yi kon nag nii rek la ñuy def yow kay xam nga ñu commentaire yi nag waaw wala kër yi la sëñ bi buzz bi ñu ngi may tàppate xoolal buzz bi sëñ bi yaa yor buzz bi waaw léegi wuy ma xam nga nu may def waaw xaaral ma génn doxantu ci mbedd bi te ñëw dégg defaral ma daal yi kon dëkk bi daal fi ne ñëpp jot nañ ma bi kay yaa ngank dëkk kon àdduna bi ba waxtaane fa lay déggee lii de neex na ma lay jege nga may ñàkkee kersa gi demal mbedd maa ngi noonu yaa ngi noonu